seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. al ibadatu wal xidma fan yi dafa am polémique bu xew boo xam ne mi ngi jóge ci njiitu jawriñ yi ñu di ko wax Seydina Ousmane Sonko mu am lu wax loo xam ne nii lu yenu maanaa la. France dafa am ay loi am di fa ay voile ñu accepté ko waaye ñun nag ñu nekk ci am réew moo xam ne itam dafa am école yu fi nekk yoo xam ne léeg-léeg ñu aaye lu mel noonu ñu di ci débattre waaye débat bi dama yaakaar nañ koo def ci xel dañ koo def ci xol ndax li tax mooy problème bi ñu war a njëkk rek mooy laïcité bi nga xam ne moom la Sénégal nangu ci constitution def ko ci ay loi donc dafa mel ne kon weñ gi ma nga bañee ca mbànjaxal ga waaye mu am tolérance boo xam ne dafa xew wala mu am ci diggante ñi fi dëkk tolérance boobu nañ ko gën a yokk ndax gis nga débat moom saa yu ñëwee ci public bi rek ñëpp dañ ciy bokk te débat bi su xasee nekk ci public bi kenn ku nekk ni nga ko xalaat dong nga koy waxe kenn mënut a imposer kenn ñi nga xalaat li nga xalaat ngay waxe man naa am nag li nga xalaat da ngay juum waaye ni nga xalaate kese ngay waxee kenn mënut a jël xalaatu jàmbur bu ko imposer kenn loolu nag soo gisee ma di ko lay taayal mooy suñu dëkk bu sell bi di Touba nga xam ne kon débat yu mel nii dong war naa tax ñu delluwaat ginnaaw ci li nga xam ne nii mooy seen statut spécial bi ndax Touba dafa am ay école yoo xam ne c'est des écoles reconnues par l'État parce que amul kenn ku war a jàngale wala mën a jàngale te defoo demande de reconnaissance léegi nag soo defee demande bi nga xam ne mooy demande bi nga xam ne ci lañ lay autorisé nga ubbi école ba pare nga xam ne mooy tax nga mën a ubbi école yow yaa ngi ci sous la loi yaa ngi ci sous la constitution ba tax ne kon ñun war nañoo encadré bu baax a baax suñu dëkk bi ci wàllu boobu ndax ki nga xam ne dafa bëgg gëstu sëñ bi te bokkul ci yoon wi te bëgg koo gëstoo Touba moo xam ci école yi la koy gëstoo moo tax ci université la koy gëstoo ndax kooku mën na fi ñëw nga imposer ko yow ne ko il faut da ngay voile door a dugg ci école bi loolu il faut ñu encadré ko parce que li ñuy wax nii waxi 2024 la mais nañu xam ne dans 20 ans adduna day soppi ba tax na loolu Seydina Ousmane Sonko wax dëgg la mais c'est un couteau à double tranche noonu mu valable ci ki nga xam ne dafa doon doomi jullit dem ci école boo xam ne nii ñi ko moom bokk ñoom pas-pas ñu ne ko ñoom bala nga koy dugg da ngaa war a voile ñooñu amuñ ci benn droit waaye nag de l'autre côté itam nag ki yor école am Dakar wala mu yor ko Kaolack pour ne pas nommer Touba wala Thiès bëgg jàngale diine moo xam ci taraxa yi la moo xam ci ñeneen ñi ci fii nekk ci yor école bëgg jàngale diine te école te Sénégal reconnaître leen maanaam jox leen autorisation ndax ñoom am nañ droit itam keneen ku ñëw bëgg a jàng ñu ne ko soo waalee doo ci dugg si nga waxtaan bi mën naa xóotal de waaye fal nañ ko lool nag waaye lu mat a xóotal la mu nag li ma jàpp mooy avec Seydina Ousmane Sonko ak Diomaye rien ne sera plus comme avant mais nañ ko préparé nag préparé bi mooy tax ñun ñëpp ñu mën fee nekk di ko waxtaane di ko dundee te cohésion bi fi amoon dañu yàqu tolérance bi fi amoon dañu yàqu ndax dañoo préféré di dox ci tolérance wala dañoo préféré teg njëriñ ci yoon loolu nag c'est à eux de choisir ou c'est à nous de choisir ndax dañoo war fee nekk rek di tolérer di continuer wala mbir yi dañ ko war a jaar fi ñu ko war a jaar parce que un pays avec 95% musulmans 98% croyants ñu ne pays boobu dafay attewoo ci laïcité loolu mooy li nga xam ne mooy njëkk a nekk ak tool bala ñoo mën a régler lii nag jàpp naa ne dañu war a régler léegi ba pare maa ngi ziare bu baax. al ibadatu wal xidma sëñ Cheikhouna Abdou Wadoud maa ngi lay ziare bu baax a baax. waaw xam naa man daal débat bi dama jàpp ne ñoom biñ ko yëkkatee mu nekk débat bu xaw a doy waar mu am même des attaques personnelles dama yaakaar ne ñi nga xam ne nii aussi ñooy défendre diine ci réew mi te suñ ne diine mooy l'islam dañoo war a yëkkati débat bi mooy
mettre en jeu laïcité su fekkoon jullit yëpp dañoo maase ne lii kat lu garaaw la te li ko indi rek mooy laïcité bi ñëpp jóg ne laïcité moom dafay jóge dañuy def référendum wala dañuy def nangam ak nangam su boobaa ñoom ku ne siiwa mucc da nga musle waaye débat bi ñoom dañ koy yëkkati ba pare ñu topp leen ci rythme bi ñu ci nekk te ñoom waruñu leen a topp ci rythme boobu ñun li ñu woon def rek mooy marché rek ñun ñëpp rek képp ko wax rek mettre en jeu laïcité bi parce que laïcité bi nag dafa jar a waxtaane su fekkoon dañoo mettre en jeu laïcité bi bañ ne siiwa mucc ndax laïcité bi suñ ko mettre en jeu minorité bi fi nekk dafay nekk minorité bu nekk minoritaire waaye xam nga ñun dañoo am minorité boo xam ne daanaka majoritaire la ndax ñoom su dee wàllu jàng li leen état di defal ak li leen état di financé ak li leen état di jox ci wàllu suuf ak nangam daanaka joxu ko sax école yi nga xam ne dañuy tuddoo wala boog dañuy jàngale diine wala dañuy jàngale jàngum islam ci réew mi kon dama yaakaar ne rek il faut qu'on mette en jeu la laïcité wala boog suñ demee ba nga xam ne laïcité day am itam ñu définir contour yi nga xam ne mooy laïcité te dëppale ko ak ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee waaye noonu moom wax itam ci kaw mooy suñ dëkk bu sell bi itam jàpp naa ne nit ñu bëree bëri ñu ngi wax ne dañoo bëgg ay école yooyu ñu bëgg nag te état war koo autoriser war koo subventionné bala ñu ko fee dugal nag dëgg nag war nañoo xool suñ mënta mettre en jeu laïcité bi itam li nga xam ne moo di statut spécial bi ñuy wax ñu fexe ba am ko te lii nga wax lépp nag ñu dëxañ ko ci ba ëllëg si bee duñ mën a am attaque yoo xam ne day jógee ci extérieur maa ngi lay jaare bu baax